ci nasiha bi Mansour radiyallahu anhu moo xam ne gars yi yéen a ngi ci guddi gu lëndëm goo xam ne suba ga nag ay jeneer rek lay doon mais nag alquran dafa waxoon ne almunafiquna walmunafiqat ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhawna 'anil ma'ruf ñoom contraire bi lañ def ko alquran digle ba tax mu ne kuntum xayra ummatin ñoom dañoo ñëw jël contraire ba far wa kam laa man yi baraana bu ma yeddee man alaaji Mansour ba'dul ahibba ala sukuti ci noppi gi may noppi wa sukuni ak dal gi ma dal te kat wa ma sukutu xaw fi noppi gi ragal du noppi gi ragal de mooy jësan akuk ragal ñaari ragal la ragal ak tàppet laa an nii du nul man kat ra'aytu damaa gis ne annahu naka lay mbir tamit iza lam yabqa fi diini min baynil ikhwa bu fekkente ne desul ci diine ci diggante mbokk yi ghayrul mu'arada lu dul gaaralante bu tuhmate ak di tuumaalante wal muqadafate ak di xasante wal mushahanate ak di noonoo ko bañante wal muxaasamate ak di xuloo fa sumtu noppi bu boobaa firaaran min ash-shaytaan ngir daw shaytaane wa min kulli ma yusiru naaral adawat ak lépp loo xam ne day jeqi safaraw mbañeel ahsana looloo gën a rafet wa axlaqu te moo gën a doon jikko ju baax wa tayyibu te moo gën a teey wa alyaqu te moo gën a yee jaadu moo gën a jaadu fi xaatiri kulli man yanduru fi aynay basira ci xalaatu képp koo xam ne mi ngi gisee bëtu basira wa basarihi looloo gën min raddi ba'dil aqwal ci delloo lenn ci wax yi alati yi nga xam ne laa asla laha amul benn cosaan illa min qiilin wa qaal wa qallama salima barana néew na bu mujjee nag miksaar aw uqiila lahu al-isaar wala ñu mën koo dindil fa kassal loolu néew na de maqaam waaw mu ngo waaw loolu moo ngi ci maqaam waaw miksaar am ko wax miksaar am ko wax saar sumtun yu addika ila salamati afdalu min nutqin janan nadamati nee na sumtun noppi goo xam ne yu ayidu ko daf lay dëgëral ila salamati ci jàmm nee na afdalu loolu moo gën min nutqin ci wax joo xam ne janan nadama loolu day bijj ak day indi ak noono ala arif billah ba Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu moo wax ne wa kunu daa'imina ala sukutin fajrullahi xayrun min xisaami nee na saxoo leen noppi ndax fay yàlla moo gën xuloo ida nataqa su waxee as-safifa aji dese ji fala tujibhu bu ko wuyu fa xayrun li gën min ijabatihi ci tontoom as-sukutu mooy noppi idal kalbu lam yu dika illa bi nabhihi fekkente ne xaj mënu laa lor lu dul ay mbawam fa daaxu bàyyi ko ila yawm al-qiyamati fa daaxu bàyyi ko yan bax muy baw ila yawm al-qiyama bàyyi ko mu baw fa kayfa ida takallama maanaam li mu bëgg a wax nit ki bu dee mënu laa tere àgg ci yàlla bàyyi ko mu nekk ci lam nekk rek lu mu mën a wax tamit yow nekkal ci li nga nekk rek mënu laa tere jaamu yàlla mënu laa tere def li nga bëgg a def nekkal ci li nga nekk rek fa kayfa man naka lay nekk nag naka lay nekk di bëgg a doon ku bëri wax wala mu nekk di fayantoo man ki nga xam ne ida takallama waraahu alaafu boo waxee ay junni wax kooku ko yow waroo wax a'udhu billahi min an akuna maa ngi ñaan yàlla mu musal ñi may mu bokk ci ñi nga xam ne yaxlifuuna wa fi qulubihim ghilla ñi nga xam ne bu ñu giñee nga ni ñii de ñoo fi gën takat seen xol ya ak mbañeel moo ci nekk lilladina amanu aw am daxa min mudaxatil aarif wala boog may sàqami di wann di matt di dogitu Cheikhul Haaji Malik al aarif billah alhaaji Malik radiyallahu taala anhu li hadihi al aajila ngir adduna bi rek alxaadira alfaniya bi adduna bi nga xam dafa teew te léegi mu jeex alati waraahat nga xam ne ginnaaw adduna bi yawmun saqilun bis bu diis moo fa nekk arafahu man arafahu ko xam na ko wa jahilahu ana mu saxati arafahu man arafahu wa jahilahu man jahila ku ko réeré wal mar'u camsi in lam yasil ila ma'rifati maqamil ilmi su fekkee ne àggul ci xam maqamal ilmu rasih alladi ba nga xam ne yusmiru xasiyatullah am na alquran moo xam ne war rasixuuna fil ilmi boobu nga xam ne meññeenta mooy ragal yàlla wal maarifatul kaamila ak maarifa gu mat sëkk allati boobu nga xam ne tusmirul xaya rubbama galabat nga xam ne moom ci li meññeentam mooy alxaya kersa rubbama galaba alayhi al ghurur mën naa am ak wor not ko fa tarra mu daal di waru fil karami ilahi war rajaa fil maghfira ak foofu fekk muy yaakaar njéggal war rahmate yërmande fala yakun ladayhi min al xashiya wal xaya ma yazjuruhu du am dara ci ragal yàlla wala kersa loo xam ne moo koy jajji kama yazjuruhu comme ni nga xam noonu la koy jajjee tawaqqul fadiha tabbik
tàbbi gàcca fi mawqifil xisaab ci bis ba nga xam ne bis ba ñu moom la ñuy réglé ala ayina xalaayik ci kanamu mbindee bi wa asmaihim ci nopp mbindee bi ak seen i gis-gis seen ñu koy dégg di ko gis xataa yaqulu ba muy wax ni xiina yaqulu ci bis ba nga xam ne ca la ñuy wax ni maa li hada al kitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha nee na nit ki daal su xalaatul loolu bis ba nga xam ne ca lay taxaw di liir téeréem ñëpp di ko dégg ñëpp di ko gis xam ne lii moo ko def ba mu dem sax banaan man de téere bi jaaxal na ma téere boo xam ne bàyyiwul lu ndaw bàyyiwul lu mag lépp la tënk nee na loolu ku ko dul bàyyi xel bu boobaa yaay sañ a def yéen waaye ku koy bàyyi xel moom doo sañ a def yéen ida kaana al amru min makrillah bu fekkente ne pexe yàlla mi waxoon ne falaa ya'manu makrallah illa al qawmul xaasiruun nee na bu fekkente ne dañ koy wax min jaanibi saalih ci ki nga xam ne saalih la al muta'abbid ki nga xam ne ku yiw la di jaam boromam maanaam sax ida kaana al amru min makrillahi min jaanibi saalih muta'abbid jahlan yurisul xusraan di waral ak perte kon nag fa maa baalu man ya'man makrallahi ki nga xam ne day def makrallahi fekk jahlan kooku yurisul xusraan kon nag fa maa baalu lan mooy mbirum man ki nga xam ne ya'man makrallahi mustarsilan ba pare continuer fii dalalati ci réeram nga ittikalan ala afihi ba pare daal di wéeru ci njéggalu yàlla wa maghfiratihi wóolu pexe yàlla daal boo xam ne yàlla daal day jéggale yàlla daal day yërëmaate na'udhu billahi min al amni ñu ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci wóolu wal ya'sa ak naagu fa kilaahuma mufsida yooyu yëpp dafay yàq tat ba waxaa mafasidun ay yàq yu bëri moo ci topp subhaana man ja'ala naasa asnaafan tut naa seetlu biir bu nga xam ne moo def ñu mu nekk ay xeet wa xaalafa baynal xawaatari mu wutale xalaat yi tamit wala agraadi ak ku nekk li nga xam ne mooy sa njambaal mooy sa jubluwaay wa xassa li kulli waxidin minhum awsaafan ku nekk mu jagleel la ay melokaan kama taxaalafat ajnaasul a'maal comme ni nga xamee ne noonu la xeeti jëf yi wuutee bayna naas wa rijaal li seede wax jooju nag mooy inna sa'yakum la shatta borom bee wax ni inna sa'yakum la shatta kenn ku nekk ak fa nga dox jëm seen jëmuwaay yi dafa teqali ko minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah borom bi nee na am na si yéen ñoo koo xam ne adduna rek a ko tax a jóg am na koo xam ne nag al-akhirah moom lay alquran waxaan ne kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa'i rabbik wa ma kaana ataa'u rabbika mahdura loolu moo la ko jiitu woon man mooy man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u ba aaya ba jeex boobu nag la ni kullan numiddu min haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa'i rabbik wa ma kaana ataa'u rabbika mahdura ki nga xam ne ab naafiq la kooku yàlla am na lu mu koy jox ki nga xam ne tamit ku gëm yàlla la kooku tamit am na lu mu koy jox ñi muumin yi ak munaafiqun yi ñoom ñëpp kullan numiddu min haa'ulaa'i ya may yàlla la kenn takkul fenn ni fii la yem undur ba xaar na ne undur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd xoolal li ñu ëppalante ñenn ñi ci ñenn ñi wala al axiratu akbaru darajaatin akbaru tafdila waaye nag al axira moom moo ëpp ay daraja te gën a lante ba sax fa lay gën a bëri ja'alana allahu minhum yàlla nañu yàlla boole ci ñoom nee na wa ayu tamain waqtihaamin zawadaha zuuran wa iftiraan boo xam ne yóbbal na ko doole na ko zuuran ay wax yoo xam ne seede yu dul dëgg la wa iftiraan ak ay fent wa tadlilan ak i sànk wa jazaatan ala allahi waqad jaffa qalamuhu te fekkat bi ma ko doon bind moom wow na wa nafada hukmuhu atteye tamit wéyal nañ ko loolu taxmiluna ala iktisaabi ma yaxtaaju nafsu mu'min loolu moomu mën a yóbba ayu tamain waqti xaamin ban mooma ci taxmiluna ala iktisaabi ma yaxtaaju nafsu mu'min may dem ci loo xam ne day soxla woo bakkanu jullit bi yadi baariha ci loxol ci kàttan ko bind ci loxol ko bind xayaatiha wa mamaatiha bind dundam bind deewam xalaqal mawta wal xaya maali wali fantamaadi xatta yufiidu dalikal waashi ba loolu bu aji rambaat jooju di mën a àgg al-muxtalif hatta ursila ilayhi 30,000 li yaqtula li nafsan ngir mu rayal ma benn nafsan mu'minan wa ma alqaytu tilkal kalima allati tatalaqawnaha bi alsinatikum illa li makaidin wa mafasidin la jalabaha wa habailun nasabaha ay pexe yoo xam ne yu muy bijjee la wa habailun nasaba ak mbaal yu muy samp wa dasaay sun dabaraha wa laqad adalla minkum jibillan kathira loolu tamit alquran moo ko waxoon mu ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alquran moo waxoon tamit ni ayaxsabu an lam yarahu ahad moom daa jàpp ni kenn gisu ko xanaa moo waxaat tamit ne wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun moo waxaat tamit ni kaburat kalimatan takhruju min afwahihim waram bi ni in yaquluna illa kadiba wa laqad ji'tum bi amrin idda
rubba kalaami jalabali saahibi alxamaam bari na nit la ko rey moo wax ba dugal bopp gars yi doon wax ci dox ba rek bu ngeen ma yóbboo ma rey leer bi su ngeen ma fi bàyyee ma daal kër gi ñu ni def nag mu ne xanaa ngeen yow ma ci garab gi rek ah loolu lay wax kon bari na nit la ko rey fekk moo wax la ko ci la ko yóbbu wala tahfiran bi'ran turidu axan biha fa innaka fiha anta min dunihi taqaw wala tahfiran bul gas bi'ran ab teen turidu fekk yaa ngi bëgg axan biha yaa ngi fa bëgg a dugal am mbokk fa innaka yow day taqaw yaay doo daanu fiha ci teen ba fa innaka anta taqaw fiha min dunihi walis moom yow yaa fay daanu bàyyi ko man nag bul yéene sa morom nee na wa hadha mahdul jahli wa kullan la yafu wa kalaamun la yafuhu bihi illa man taha fi mahamid dalal nee na ne lii mooy dëgg-dëgg ak réer baat la yoo xam ne tamit la yafuhu bihi illa man taha fi mahamid dalal ah baax nañ bayt